jërë ngeen jëf mbokk yi ci kóolute gi ànd bi ngeen ànd ak seen bi di Timis TV ci YouTube ñu am mbégte nag dellu siwaat ak yéen tey gaawu di ñaari fan ci weeru juin fii ci Touba Bokhatul Moubaraka ci quartier bi nga xam ne moom la ñuy wax Wakana Haqqan ci bés bi nga xam ne sëñ Ibrahima Ngom bokk ci njabootu Serigne Saliou Mbacké ay taalibeem mu ngi koy woote muy bésu cant bésu ñaan waaye bésu fàttaliku Serigne Saliou Mbacké waaye bésu boo xam ne nii it ma ngi ko bokk ci ak ay xaritam ay dëkkandoom teewaayu ay kilifa yu ñu ràññee lool tubaarkàlla yoo xam ne ñëw nañu bokk ak moom bés bi muy bés boobu nag fukki at ak juróom wala bokk juróom-benn yoo xam ne ma ngi koy amal di ci fàttaliku di ci sant Serigne Saliou Mbacké digganteem ak moom ñu daje fi nag ak kenn koo xam ne bokk na ci njabootu Serigne Touba. Serigne Serif Mbacké moom Serigne Abdourahmane Mbacké moom maam Thierno Birahim Ndama Daaru daje nañoo ak moom ci bés bi dégg nañu ko suñu caméra ak suñu micro kàddu yi la fi jot a rotal. Serigne Touba te dañoo ñëwoon fii ci suñu xarit bi sëñ Ibrahima ci cant gi muy def at mu jot ñu ci daa ñëw ay at daan nañ ci ñëw waaye nag xaw nañ cee géej nag ren ji moom ñu ne luñ bàyyi luñ jàppoon rek dañ ko bàyyi ñëw ci ngir jëmm ak jëmm Serigne Touba suñu xarita te itam lañ xam ci moom mooy ak taalibe rek lañ xam ci moom ak njullit maanaam bu jullit ak njul ndax njullit sax ak taalibe sax ñu ko sëñ Mountakha waxe ci fan yi moom ak njullit ci moom mooy jiite ba noppi ak taalibe soog mën caa tegu loolu wax dëgg yàlla ak taalibe moom ràññee na taalibe bu ràññiku la am ci Serigne Saliou ci Serigne Touba mën a sonn ci nit ñi lool bépp yitte boo xam ne nii maanaam xam na ko ci nit ak mu mën di doon rek dana ca mën a dana ca taxaw ba borom yitte ba dana xam ne sëñ Ibrahima taxaw na ci loolu benn la ci moom mu sax ak moom ay yeneen yoo xam ne nii rek yoo xam ne sama diggante ak moom la yoo xam ne doonut luñ mën a wax ci ab rajo wala te lépp maanaam ñu seq ko te daanaka moom moo ci maanaam daanaka seq yi itam daanaka moom moo coono bépp moom moo ko yor tax na kon loolu bokk na ci li ñu fi indi sant yi itam da cay itam mooy sant maanaam sant itam fu ñu sant yi ñu sant moom yàlla la ñuy sant ndax ku ñu sant ku ne maanaam yàlla tax ñu koy sant kon nag moom képp koo xam ne woon nañ la ci ak cant ku ne rek man war nga ca mën a wuy ci ba tax na loolu itam bokk na ci suñuy tànk bokk na ci li tax ñu ñëw ci di ko ñaanal nag yàlla gën koo dimbale yàlla gën koo jàppale bu baax a baax lii muy def mu am ci ngërëmul Serigne Touba am ci ngërëmul Cheikh Salih Mbacké nga xam ne mooy wasilaam te itam rafet nañ ci njort lool ndax xam naa ne yàlla rek tax mu koy def ak Serigne Saliou kon te yàlla nag lépp lu ko waay di defal te yàlla rek tax fokk nga gisee fokk mu fay la ci kon nag ñu ngi rafet njort ci loolu di ko ñaanal tam fan wu gudd di ko ñaanal mu yàgg ko taxawee lool te itam ñun tam ñu ñaan tam saa su ñu di ko fekkee te di ko tal te saa su ne itam muy gën di saa su ne muy gën di yokk itam ñu koy ñaanal xam naa moom wax ji moom maanaam dañoo mëntu mën a wax lañ taxutu ma ne waaye li nekk suñu xale sax moom ëpp na loolu fuuf. waaw mu mel ni bés bi daf ko def ci biir weeru koor gi xam nañu weeru koor ci biir diine l'islam ndax mën nga ñu ci dellu si ci biir weeru sell yi nga xam ne ci lañ nekk ak bés bi nga xam ne ñoo ngi koy waaj a dugg muy laylatul qadr. waaw ci tànk koor da xam nga moom dafa bokk ci maanaam farata yi islam yi maanaam ci ponk islam yi la bokk tax na moom mu ci jiitu maanaam bokk ci lenn ci ponk islam yi doon itam weeru sell woo xam ne nii weeru jaam yàlla la nga xam ne lépp lu ci waaye def benn dañ la koy fulal doon weeru njëggal
doon weeru njëgal weeru yërmande ak weeru maanaam goreel nit ci sawar tax na kon maanaam weer bu am solo la bu mag a mag boo xam ne nii moom lépp lu ci waay nekkoon ci ay jàmm yàlla ñu ci àggee rek da nga ko war a yokk da nga ko war a yokk ndax moom lépp lu ci waay def rek tey dañ koy ful ful ay ful yu bare bari moo tax na kon moom weer wu sell la waaw ci la ak laylatul xadr gi moom xam nga ni ko waxee xam ne mooy weer yi maanaam guddi gi nga xam ne moo ëpp alfu sana maanaam ñaata xayru min alfi sana maanaam waaw junni weer waaw alfusar koo xam ne kon nga xam ne ci weeru koor rek la am weeru koor itam ci la alxuraan wàcc alxuraan nga xam ne moom mooy téere yàlla bi mu wàcc ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lim digal jullit ñeeg lim leen teral lépp mi ngi ci biir alxuraan wàcc ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ci weeru koor la wàcc loolu itam kon bokk na ci ngëneeli weeru koor moo tax na kon moom ak yeneen ngëneel yoo xam ne sax yu gën a xam ne xëy na suñu xel àggut ci man ko maanaam wax ko waaye maanaam weer wu am solo daal la weer wu rëy la weer wu mag a mag la weeru jàmm yàlla la weeru njëggalu la weeru def lu baax la daal jërëjëf waaw kon ñu ngi sant ñëpp rek xam naa di jégalu ci xam naa ne wax ji comme waajaluñ ko te itam wax du suñ doonu luñ mën a ñu ngi ci jégalu ci lépp lu ci xaw a dëng rek ak lu ci xaw a dëng rek ñu koy jégalu wax waaw jërëjëf sant nañ mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi dellu di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal dellu si ak yéen rek fii ci Touba quartier Wakana Hassane ci bésu cant bi nga xam ne sëñ Ibrahima Ngom bokk ci waa kër Serigne Saliou Mbacké mu ngi koy amal ci teewaayu xarit yeeg dëkkandoo yi am di jàmm yeeg wala yi waaye kilifa yu bari tamit te fii ngeen gis léegi Serigne Serif Mbacké moom Serigne Abdourahmane Mbacké moom maam Thierno Ibrahima Fati kàddu yi nga xam ne jotoon nañ ko seex ak moom léegi nag ñu ngi ci kanam Cheikh Ibrahima Ngom mi nga xam ne moom moo amal bés boobu sëñ bi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la ndokkeel la ci bés bi ñu bëggoon rek nga dellu si ñu ci sababu bés bi cant nga wax mbir mi kañ nga ko door ak it lan moo ko sabab. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci leen tutrawa santan di leen baal wax di leen baal ak di ñaan ci barke weeru koor tedd gi ñu ne suñu borom defal ñu ci njëgal fii ak fa ñu jëm ci daraja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ci teewaay gi ak itam maanaam coono yi ndax ku woote ñu wuy si la maanaam woote neex na waaye wuy si te loolu moo ko daq te yàlla dogal mbokk taal yi ñu bari wuy si nañu bés bi nag bésu cant la goo xam ne nii sëñ Saliou mooy joxoon ndigal loolu itam ndax lépp looy wax itam maanaam na am seere seere yooyu ku ñu wax sëñ Fallou Thiam Jasbu ak sëñ Moustapha Cissé moom fekke nañ ko ne na woon rek bés bi nga xam ne nii ci laa jox sama bopp Sëñ Tuubaa naa ci sant yàlla manaka Mbàkke man de duma sant yàlla man daal di taf gémmiñ manaka yàlla daf maa bind bàyyi ma ak suma xel ne foo ci loo jëm ma fekk la ca Sëñ Tuubaa bi nga xam ne nag moo ma gindi ba teg ma say loxo nga teg ma ci kanamu jaww dimbale ma defar ma dimbale ma ba ñu yaakaar ma yéen laa ci sant doo ko sant yàlla mu doog cant gi ci loolu sabab bi loolu la demee ñu ngi ko tàmbali woon depuis 2005 lañ ko tàmbali woon ba jamono ba ci jamono Sëñ Cheikh Saliou loolu ñu dem yeesal ndigal li ci moom at mu jot itam noonu lañ koy defee ren jii nag maanaam ci li ñuy wax wàllu yëgle gi
xaw naa yeex ndax li ko waral mooy yeex a gisee sëñ bi ndax dañoo génnoon biñ ñëwee itam ñaari fan yu njëkk yi sëñ bi fekk mu tëju ba biñ koy gis àllarba la xam nga àllarba alxames àjjuma gaaw alxames ba ci la communiqué doog dem ndax bëgguñoo def leen loo xam ne daa wuteeg ndigal ndax bind say communiqué la ci ndigalu sëñ bi te fekk sëñ bi yëgul loolu lañ cay bañ loolu moo waral mu yeexi cant gi nag comme niñ ko waxee ndigal lañ ci sëñ bi joxoon am na itam loo xam ne moo ko lal ci képp ku fi teew am na lu ci sëñ bi waxoon ak yeneen te itam suñu borom dogal na mboolem ñi ciy teew boobaak léegi ñu ngi seen aajo gi faju ci barke sëñ bi ci na nga xam itam amul sikki sakk ñun suñu bopp itam boobaak ñu ngi ciy sant bu baax ndax dañ ne cant ku sant dolli ko ñu ngi dolli ko bu baax ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla su dolli ko nag dafa bari anam waaye nag ñu ngi dolli ko bu baax a baax ñu ngi sant bu baax bés bi daal loolu mooy sabab bi ñu di ko taxawee di ci woo mbokku taalibe yi mbokku julli ak xarit yi wëllëre yi ngir li nga xam ne ni mooy yiw gi ak itam li nga xam ne mooy pajug aaju nga xam ne moom la ci sëñ bi defal ñu mu mën koo bokk ak ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ren maanaam nga fàttali ñu ñaata édition bu ñu doon wax édition ñaata édition la ren cant gi. waaw moom de 2005 lañ ko tàmbali woon. kon 2005 soo seetee day bëgg a def fukki at. ak juróom-benn. juróom-benn waaw ndax soo nee 2005 soo moyen da ngay prise. waaw kon fukki at ak juróom-benn. yoo xam ne ni maanaam ñu ngi ko ciy def ci loo xam ne ni saa su ne bés bu ñëw gën a gàcceel ba ca des ndax bañ koy tàmbali ginaar lañ ko tàmbalee woon ak ndawal rey ñu woon sax gàtt ndax fekk mu astafurlah kii mu xawoon a ki ndax àllarba lañ jot ndigal ne gaaw def ko waaw sababu bésu gaaw gi looloo ko waral mu nekkoon nag ci weeru tubaab ci samedi bi njëkkoon ci weeru tubaab ci 2005 loola waraloon ñu téye woon ko ci weeru nasaraan bi loola waral muy dugalante weeru wolof ba dugg ci koor gi nii waaye ren ji itam mu am leneen lu ci feeñ loo xam ne lépp ndimbal la ndax si Cheikh Abdou Mbacké xalifa Sëñ Amdu wax na ko ndax am nañ ci yaakaar bu baax ndax tey jii la Badar fukki fan ak juróom-ñaar di Badar tey jii itam alxuraan ci weeru koor la wàcc itam te comme niñ ko waxee kon loolu maanaam dal na xel dal na xel ndax lépp looy def ba mu méngoo ak bési islam yoo xam ne amul sikki saka mu nekkoon bés boo xam ne ni Badar ci la islam taxewoon te dootul fay ba mukk kon saa boo demee di sant ba mu dugg ca loolu sant moo ca war ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Sëñ Tuubaa ci daraja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mboolem ki fi teew suñu borom faj ay aajom te suñu borom suñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ak cëram te bàyyi ko xelam defal ko Sëñ Cheikh Salim mi nga xam ne mooy suñu wasila te defal ko mboolem njaboot Sëñ Tuubaa ak mboolem kilifa diine yi te suñu borom defal ñu mucc diine islam bi suñu borom defal ñu te tawfiq te mucc aar jullit yi ba li nga xam ne mooy xew ci réew yi suñu borom def ci sutura bu baax a baax ñu ngi koy ñaan ci bés bi ci daraja Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci barke weeru koor ci barke alquraanu karim asalaamaaleykum wa rahmatullah